ngir gën a jàppale askan wi ci weer ak weerle cabinet Sanko Mbao, un cabinet généralisé dirigé par le docteur Mouhamadou Lamine Ly, organise une journée de dépistage. ñun waa cabinet médical Sanko Mbao bi nag cité Baye Niass ci Grand Mbao ñoo bëggoon organiser journée de dépistage samedi 14 bii di ñëw. à partir de 8h ba booru 13h 14h. il faut venir à jeun. boobu journée de dépistage nag ñu ngi koy jagleel jàngoro yi ci mel ni. dépistage bi nag li ñuy wax maladie non transmissible la ñu bëgg a dépister maanaam diabète surtout ak tension ndaxte dañu seetlu ci àddina bi ne surtout Afrique avant maladie transmissible yi maanaam feebar yi wàlle ñoo gënoon a bëri waaye temps yi gis nañu feebar yi dul wàlle yi ñuy wax non transmissible ñoo gën a am doole ba sax. ñun dëkk yi néew doole maanaam yi ñuy wax pays à revenu faible intermédiaire ñun la feebar yooyu gën a yeb te alors que ñële ñooñu ëpp niveau de vie ñooñu ëpp li ñuy lekk waaye ñoom am nañu peut-être ay moyens pour feebar yooyu bañ leen pour def prévention daal. donc seetlu nañu tamit affection cardiovasculaire daanaka presque moo genn wàll la ci maladie non transmissible soo xoolee affection cardiovasculaire 17,9 millions la. cancer yi di 9 millions de décès affection respiratoire de 3,9 millions et diabète bi di 1,6 millions léegi nag ñun suñu concept cabinet du rek faj ñu feebar waaye aar nit ñi pour ñu bañ a feebar la donc moo tax ñu bëgg a def journée de dépistage parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañu am ay affection cardiovasculaire mais du ñu faju donc dañu offrir nit ñi possibilité ñu ñëw fii ñu dépister leen. naam feebar la comme yeneen i feebar yëpp waaye lu koy farataal di indi bokk na ci. lan mooy gën a indi nag feebar yooyu mooy suñu mode de vie bi nga xam ne dañuy lekk déjà lu bëri xorom ak lu bëri graisse du ñu yëngatu lu bëri li ñuy wax sédentarité ak ñenn ñi tamit dañuy tux walla sax di naan sangara yooyu yëpp day favoriser feebar yooyu. donc day indi feebar yu mel ni hypertension ak diabète ak yeneen affection yu ñuy wax coronarienne yoo xam ne mën na dem ba indi infarctus du myocarde te loolu moo indi dee yu bettee yooyu nga xam ne nit day jékki-jékki rek dafa mort subite. ñu gis ni yooyu xeetu feebar bari na ñu muy dal fii ci Sénégal teg ci ñu koy soofantal te mu mën leen a jural sax yenn jàngoro yu ci mel ni. donc lu tax nag feebar yooyu tamit ñu war cee jóg mooy. dañu nekk feebar yu jafee faj traitement bi dafa yàgg li ñuy wax maladie chronique suñu la nee am nga diabète wala tension rek daanaka c'est du diiru dund il faut nga faj ko donc garab yi dafa cher te plus ngay màgg rek ordonnance yi di gën a cher fekk nga dem ba retraité amatoo kàttan wala mënatoo liggéey loolu day tax nag nga appauvriru maanaam sa doole ci wàllu koom-koom wàññeeku. loolu nag day indi finalement doo faju bu baax def AVC wala nga def infarctus nga mujj gaañu soo demee tamit bàyyi fi njaboot bu sew yooyu yëpp ay problème lay indi dem na ba loolu sax bokk na ci li gàllankoor suñu dëkk yi mënuñu développer dëggantaan ndaxte nit ñi dañuy am feebar yoo xam ne mënuñ ko faj te dafiy am ñu bëri ñoo xam ne dañuy mujj loru donc loolu moo waral moo expliquer dépistage bi léegi nag dépistage bi nan lay demee mooy ku ñëw dinañ am na fiche boo xam ne dañ koy remplir suñu paree ñu def la maanaam li ñuy wax glycémie capillaire xool suukar bi après cardiologue bi seet la après ñu defal la électrocardiogramme léegi su yëpp normalé muy noonu xayrun kon normalement chaque année à partir de 50 ans pour les hommes et de 60 ans pour les femmes chaque année war nga ñëw ñu seet def bilan bi su dee nag am na lu ñu ci gis tamit. yow yaay seet daal am nañu en tout cas ñun cardiologue boo xam ne une fois par semaine dinañu mën a la suivre su la neexee tamit nga dem ci yeneen kuréel foo xam ne peut-être tu es pris en charge wala yooyu daal ñun li ñu ci intéressé surtout mooy dépistage bi donc loolu laa amoon li mu leen di wax ci wàllu journée de dépistage bi.
saytu daal sa wérgu yaram bokk na ci fagaru ba tax na l'équipe Sanko Mbao nekkee fee ca Grand Mbao ci wetu ñaari gur yi vous donne l'opportunité de faire le bilan de votre santé samedi 14 à partir de 8h jusqu'à 14h waaye nag sooy ñëw def ci test boobu aajowul ngay lekk wala ngay naan ndax ñu gën a mën a saytu li nekk ci sa biir yaram. Pour avoir plus d'informations veuillez contacter le 77 681 14 73 ou bien le 33 828 61 21 cabinet Sanko Mbao daal mooy aar askan bi ci seen wérgu yaram.